moo tax mu ne yaqulu xatiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid muzaxzaxan kulla marid ila siwa muallim ñetti xeet li ñuy tuddee murid dafa am murid ak marid ak mariirandoo murid mooy ki nga xam ne yàlla doo nga ko saf moo ko ñor yàlla doo nga lay wut lu mu def yàlla tax muy wut yàlla yàlla dina ko jox yàlla insha allah marid mooy ki fetteerlu dara safu ko du sonn ci lu baax du jóg ngir lenn lu baax amul yéene amul dara dafa fetteerlu ne murid la lu ko neex def lu ko neex wax fu ko neex dem lu ko neex jëfandikoo mariirandoo moom mooy jéemu la xam ci li mu nekk dara jéemu la seet dara bu ñu rëg-rëgee rek jëm fii mu rëg-rëgee ànd ak ñoom bu ñu walbati ko mu walbati ko ànd ak ñoom li muy jëf du ca am lenn loolu nag la sëñ bi wax ne aw bindam bi muy bind dana fegal loolu ki ko jàng te jëfe yaquudu xatiya al murid lil qaadiri al baaqi al murid nee na sama bind bi dana wommat murid bi waxuma marid bi waxuma mariirandoo bi murid bi lay wommat ba ca suñu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo mën lépp te du fi jóg mukk te lum nëmm rek am lu mu du am zaxzaxan kulla marid muy soril képp kuy marid ni ma waxoon ko fetteer li koy ila sira muallimi jëme ci ki ma xamal ki nga xam ne man jàngal naa ko ba mu génne sama école marid boobu dafa suñu borom dafa ko koy soril du jax